Dembélé waaw moo bari waay man mënuma leen dàq ndax saa ma xëye ngeen xujj toog sama buntu kër nit ki boo koy bëgg depuis 74 mu créé parti fu mu dem nga jóg taxaw fa fattu ko rek loolu baaxul y a des militants de vrais militants waaye tamit militant jonguru taxu ñuy wax boo leen ma gisee nii benn yoon doy na ngeen dem lijjanti liggéey waaye doolu na xujj rek toog ci buntu kër gi su ko defee man su ma génnee rek wax leen ngeen dem nettali man bu fekkee damay génn du ma gis kenn du ma wax kenn dara waaye saa ma génn rek ci buntu bi ñu xujju naan góor gi moo bari doole muy góor ah yéen may dégg doy na te moom amul benn politicien boo xam ne tey doone yaag tama sequ leen dara ndax ku meeting tama meeting ak tama mu ngi tàmmali depuis Senghor depuis ñoom Lamine Gueye dañ doon meeting tama kon tama yi ngeen di xëy di indi ci buntu kër gi laa bëgg ngeen wàññi ko waaw parce que boo leen ko wàññulee dana yàq sama système de politique ndax seytaana la waaw boo leen defee góor gi moo bëri doy waay góor doy na waaw léegi li nga xam ne bien moo ñu tax a jóg mooy man Karim maa ko yar dama ne ko jàkk mu ne ma jàkk ma ne ko géree nga doo tapet mu ne ma ah ma ne ko doo tapet géree nga waaw ni nga koy gis ni Karim benn yoon laa ko mos a àtte xeex benn yoon laa ko mos a àtte xeex te du xale magam jëmm la fii la benn jarbaatu Moustapha Niass ak jarbaatu Dansokho ñëwoon kër ga vers les années 1988 89 boobu Karim était jeune mu amoon ay vers les 17 ans yooyu njagamaar la benn jarbaatu Dansokho Moustapha Niass ñëwoon fa rek di waxtaan ak Karim noonu par hasard parce que dañu yendu woon waaye keroog laa xam ne sama doom du tapet dafa tee jarbaatu Moustapha Niass Karim di ko ndulli ba jarbaatu Dansokho ñëw di wax na ma maam ma ko naam mu ne ma Karim ngay dóor turandoo Moustapha Niass te turandoo Dansokho dóor ko ba mattu nopp bi bu doon yaayam du ko sàqi du ko yàbbi da ko doon yëy kon doom bu jëlee baay ji ci jikko ji du tapet waaw taw bi nag ñun duñu wax kenn taw bi ñoom ñoo ko téye Macky Sall war naa xam ne bu yoogee ci réew mi ñaari at ren tawul loolu gàcce la man dama doon taw ba siital dama doon taw ba mu buuju dama doon taw ba mu inondé eh bien taw ba télé yi taw ba ñu téléthon kon ku taw ma taw ku taw lu ma taw man dama yàgg taw man ak taw ci la mbënd sax ñu bëri ci lañ xamee luy mbënd man ci sama nguur waaye moom waaw nañu xam maral métti ah ñàkk yëpp doy na wa xanaa nag ñu jéem a dimbali baykat yi nga xam ne bu ñu toppee Macky Sall rek du ñu taw ay ca kon ñu xool li ñu yàlla may te yàlla dénkuñu ko ndax mag buur la te mag bu yàggee ci àdduna xaritu yàlla la démbale waaw si sa connaissance Mali amoo benn way boo xam ne yéen Mali yéen a ngi taw parce que di ngeen taw parce que dëkku jàmm la ay ca amoo benn way boo leen doon way malien boobu mënoon a taw c'est sûr ay ca moo xool il faut pas di def lu ma neex na ba wax yoo xam ne yaakaar naa dégguma ko aja jiite gi Ablaye Wade jiite gi Ablaye Wade sama gi Ablaye Wade dogodoba Ablaye Wade sama gi Ablaye Wade jiite gi Ablaye Wade may leen nga ne giiti lan jiite gi ndox borom ndox man duma borom ndox yàllay borom ndox bul tax yàlla mere na giiti gi mooy lan mooy jiite gi mooy waxaat ko moo xool giiti gi foo ko giite ayca jiite gi Ablaye Wade sama gi Ablaye Wade jiite gi Ablaye Wade Karim fa Ablaye Wade jiite gi Ablaye Wade jamono gi Ablaye Wade loolu mooy lan dama doon wax ni jiite gi mooy borom ndox yow yaay borom ndox bi man maay borom ndox man maay borom man maay borom man maay borom man maay borom acca baaw naan et bien ñun dañuy baaw naan
bur yàlla bul topp Macky dañuy baaw naan may la ma ñëw baaw naan eh bien ñun dañuy baaw naan bur yàlla bul topp Macky dañuy baaw naan yow yàlla rus ma yow yàlla rus ma man yàgg naa fi yàlla rus ma baaw naan suy taw na taw dëkk yi militant yi nekk suy taw na taw dëkk yi militant yi nekk su tawee ci militant APR baykatu APR sàmmkatu APR nappkatu APR li leen dal na leen topp waaye yàlla rusal militant PDS te rus ma góor gi mooy ñaan yàlla mu taw waay góor gi mooy ñaan yàlla mu taw waay ni góor gi mooy ñaan yàlla mu taw